salaamaaleykum wa rahmatullah daara ji ñoo ngi nuyoo ji ziar ñëpp yal na yàlla dolli jàmm ak sutura waaw dañoo ñëw pour joxe ñaari mbir rek ndax def naa jamono ko laaj dama ci faj li yëngu ñoo joxe si tuuti li dañu def kaaraange bu njëkk bi li tahsin dañuy bind dañuy uktub suratul masadi bi adadi ismika ba mu jeex Ndour laa tudd Ndour nangam lay posé supposons 23 lay posé damay bind kon tabat daa ba mu jeex 23 fois Jaxumpa laa sant Jaxumpa supposons 26 lay jàpp ma bind fii jiide ha 26 sa adadu tur ngay bind tabat daa ba mu jeex sa adadu tur da ngay jël sa tur adat ko li mu la jox di chiffrer ko li mu la jox nga bind ko tabat daa ba mu jeex comme normal bi ba mu jeex sa adatu sant nga jël ko bind ko fii jiide ha si adatu sant bi nga am leer na boo paree da nga ciy naan benn yoon sangu ci ñetti fan sa tan jaxu bi sixri insha allah pour ñu yóbbu la ci luxuskat yooyu ba jàppale dina doy war de waaw day fekk xanaa kon tuddootoo noonu wala yàlla dogal ko rek bu dul dina da nga koy wax chaque at boo nee chaque 6 mois nga def ko xam nga bëriwul soo neexee chaque at nga def ko waaye def ko chaque 6 mois nag mooy gën a neex waaw bindkat yaa ngi fi di bind yow lambar sa poos joxe boo jëlee saykale bi lambar sa poos joxe ku la ko bindal la war a xam da nga war a boo ko defal ñu rey la boo fagaruwul ci yow la des xaalis du dara fajul dara waaw ndax boo ko fekkewul doo ko wut kon fexe koo fekke ñaareel bi képp ku feebar base bu leer laa ci am li may wax nii képp ku feebar ak lu la mën a dal ci àdduna bi la sooratul falaxe 70 sooratul naasi 70 nga jël reenu ngeer ñetti takk ñetti bant ñetti reen boo demee jën takk rek dina nekk ñetti reen xam naa jombul du sori foofu ak Dakar moom tamit da ngay jënd reenu Dakar ak reenu ngeer nga jënd ko ci marché yi wala nga dem jënd wuti ko ci àll ba defe naa nag wutee ko ci marché bi moo gën a sedd ndax boo demee ñu jaay ko fii tilleen nga jënd ko da nga koy raxas ba mu set jàng ci juróom-ñaari fatiha jagee nga ko comme ni nga ko war a jëndee ci normal moo gën a yomb te méttiwul waaw ren bu mën a doon foo ko jëndee fii yóbbul sa ko raxas ba mu set jàng ci juróom-ñaari fatiha def ala yonent bi sallallahu alayhi wasallam shahidallah jagee nga ko comme nu waaj a def ba wuti ko ak li ca war def nga ko te bi defe naa moo gën a baax ay wuti di si def ay meew ak di si def ay xalak di si def ay neefere rek lu ne am na ak di def yaramu neen di darngu rek pour wut ab ren lépp am na waaw lii da koy remplacer lii moo gën a baax da ngay bind fatiha 70 saxulaa da ngay bind suratul falaqi 70 nga bind suratul naasi 70 wut reenu ngeer ak reenu Dakar daf ko xambu di ci naan di ci sangu surban wa xaslan ñu ne shifaa'un la li kulli daa'in lii moom li may wax nii dañ ko joxe dépense suñu kër ma ciy lekk ci lii dañ cee joxe dépense ci suñu kër ma ciy lekk ba màgg di ko joxe kon sañ naa ko maye lii shifaa'un li kulli daa'in xam nga fi dañuy wax ba mu des feebaru dee du feebar nit day juddu léegi dara dal ko mu dee du feebar waaw non waaw li may wax nii falax ak naas bëri na trop mais yoon bii gëstul falax ak naas bëri na trop mais yoon bii nii gëstu ko ba xam waaw leneen li may ñëwaat taxsin bii ku yàlla dimbali ba nga def ko di nga sant yàlla bu baax a baax sa adatu sa tur ngay jël man Mouhamed laa tudd Mouhamed ñëpp xam nañ 92 la ma bind lii 92 jonn laa sant am na ñaari sens ba neexee nga jël jinne mooy jonn 53 mooy ibnu nga jël boobu boo ko jëlee yaa ngi dégg
nga bind ko fii jiite xa mooy adadu sant bi nga naan ci benn yoon di sangu ci ñetti fan naan ci benn yoon sangu ci ñetti fan jeex na sa tanjax bi sihri insha allah sa tanjaxu bi sihri insha allah ñaareel taxawaay bi mooy suratul falaxi ngay bind juróom-ñaar fukki yoon fii dama def suratul falaxi wa suratul naasi kilahuma sab'ina ala haddi sawa du noonu sëñ Tall man du noonu falaxi wan naasi kilahuma sab'ina ala haddi sawa si contrôle oustaz laay waxee mu juumee rek mbéjal waaw 70 falaxi ngay bind 70 naasi boole koog reenu Dakar ak reenu ngeer sangu ak naan shifaa'un li kulli daa'in en connaissance de cause laay waxee nag ci lii xam nga bu fekkee ni lii la ay faj ak yooyu ngay wut wala taxsin ak wërsëg dañoo bokkul xam nga weer yi dañoo wax fanweeri fan la ñii ne ñaar fukk juróom-ñeent la xam nga tey fanweer la tey mooy fanweeri fan ci olof bi jeex na tey suba la benn fan xam nga léegi bu fekkee wërsëg ngay wut suba ngay sang commencé sang wërsëg suba ba 16e jour ñii ne 17e jour waaye am na ñuy def 14e jour yam foofu ndax waxaabu moo tax ñi def 16e jour tamit am nañ ci raison xam nga lu tax ñi def 16e jour am na lu tax ñu def ko ndax salaamun xawlan min rabbir rahim su 16 araf la am na moom foofu la ñuy taxaw am yeneen ak yeneen yu ci aju comme yéen astrologie yi xam ngeen di xew en grosso modo liñ fi joxe woon mooy lii képp koo xamante ni bëgg na kaaraange ci boppam day bind suratul masadi ci adadu turam day calculer turam de chiffrer ko ba mu jox ko benn lim bu bind ko suratul masadi muy tabbat yadaa abii lahabin ba mu jeex ba hablum min masadin nga jël fii jiite xa bind ko sa adadu sant naan ci benn yoon laa ci sangu ñetti fan yàlla dina la muccal ci njabar bu la neexee da nga koy renouveler chaque 6 mois nga def ko incha allah bul tiit bul tooñ nag bii képp ku wéradi ku mu mën a doon muy wéradi rab moo waral ñuy def roog Dakar mu wéradi bii nii comme naturellement moo waral ngeer da ngay boole ñaar yëpp nag mu ci mën a doon ci yooyu nga xam ne mooy dalaate falax ak naase ngi taxaw benn bu ne bind ko 70 benn bu ne bind ko 70 falaxe 70 naase 70 nga jël sa reenu ngeer ak sa reenu Dakar raxas ko ba mu set benn takk boo ko jëlee dana nag ñett ngeer defe naa ñett ci nekk boo jël ñett yooyu ngay jël ak ñett ci ngeer boole ko raxas ba mu set jàng ci juróom-ñaari fatiha bu fekkee da nga kaa jëndee marché Tilène gi wala beneen marché bu mu mën a doon jàng ci juróom-ñaari fatiha def ko sa xamb di ci sangu di ci naan kër gi ku ne na sangu naan jarul ngeen dem hôpital farata baa ngi nii lii farata la waaw non ñetti bant ngeer ñetti bant Dakar waaw ñetti bant ngeer waaw feebar bu mu mën a doon insha allah li shifaa'un li kulli daa'in wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waaw ñoo ngi may wax remède bi ñu fi joxe woon ci ngóora mooy xotti xaal xam nga daa xew xaal daa am waaw xott bi ngay jël bi ñu lekk ba pare nga raxas ko ba mu set daggate ko ba mu baax wut jinjeer ñetti doom baax na nga xolli ko yaa ngi dégg moom itam nga daggate ko teg daggate nga bi teg daggate jinjeer bi teg nga wut jar dëbb ko lu tollook ñaar fukk rek ngay jënd dëbb ko ba mokk teg ko ne moom poudre lay doon léegi lii nga xam ne ñaar yi nga daggate nii ngay boole def ko ci mixeur bi mixé ko ba mu nekk ndox nga wut ndoxu koko def ko ci bu la neexee boobu ndoxu koko wutal ndoxu limon paccal ko ci doog see def jar bi yaa ngi dégg am lem di ko boole di ko jël waaw taw taarkal la waaw taarkal la kay taarkal la sëñ bi waaw baax na incha allah yàlla dolli sutura yàlla dolli sutura asalaamaaleykum wa rahmatullah